yu wér te wóor te Xelcom matee Xelcom xibaar. Xelcom mat. mooy bu ko defee jëriñ ñu ngi siyaar baax di ñaanal suñu jëriñ ñi nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Serigne Saliou Serigne Saliou mu doon koo xam ne si ni ci taalibe Serigne Saliou yu mag yi Serigne Abdou Lahad tuddee ko Serigne Saliou jox ko ko Serigne Saliou woo ko yor defar ko lépp ba jël doomam bi ñuy wax soxna maam Fatou mu jox ko ko ngir ngërëm li mu ko gërëm soxna maam Fatou moom nga xam ne soxna Safetou Fall mooy waajuram ñun ñii di wax ak yow moom bi ñuy Serigne Saliou bi ñu doog a jox yóbbu got moom moo la yoroon te jëfal na Serigne Saliou jëf juré joo xam ne si ni ci daara ji Sëñ Abdou Lahad rek la ko mën a seereel ndaxte jàmbaare la woon te mën a jurul bu metti ga te ñëpp xamoon ci jurul ba fa problème boobu amee ci diggante taalibe ak pël yi moom moo ci taxaw bu mën sëkk jël bakkanam teg ci jël léppanam daal di jaayante ak juróom jaay ak léppam jënd ko ak taalibe Sëñ Saliou fonkoon ko lool gërëm ko lool ñun ñi nga xam si ni nag moo doon suñu jëwriñ ñu mujjee nekk ci Xelcom mu doon suñu jëwriñ ñun moom mënuñu ko sant mënuñu ko gërëm xanaa dañ koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande te dolli ko leer fa mu ne ndax war nañu yoon tey tàggat nañu ci war ñu yoon ne fii lañ war a jaar ak nii lañ war a toppee sëriñ bi ndax ba muy metti moom ak Serigne Saliou loolu ba lii am kon noo ngi koy ñaanal baax suñu borom dolli ko yërmande te tax ñu ci barkeem te yàggal fi njabootam Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy doomam bi dooni soxna maam Fatou ñoo koy ñaanal baax moom suñu borom gën a guddul fanam ba yéen bii ma ko bàyyee suñu borom waaye Serigne Saliou bu toogoon fii di wax ci moom danaan fi fanaan ndaxte jëfal na Serigne Saliou jëf jërë yoo xam ne si ni gisuma ko jaar ci Serigne Saliou jëfal ko ndax ak ndawam ni ma ko waxee bi ko Sëñ Abdou Lahad tuddee Serigne Saliou jox ko Serigne Saliou woo ko lépp moo ko yor moo ko jàngal defal ko lépp ba jël doomam jox ko ki xam si ni nag Serigne Saliou la tuddee Serigne Saliou jël doomam jox la kooku am na ci yow yaakaar am na ci wóolute loolu nag yoon wi ñu bàyyeel nag ak liggéey Xelcom bi nga xam ne si ni ci ngóob mi ak laganteeg yëpp mu daan ci taxaw bu rafet boo xam ne Serigne Cheikh gërëm ko ci ñu ngi ko ñaanal fii mu tëdd yàlla na ko yàlla jottale ci yool bi suñu borom tax ñu ci barkeem Serigne Saliou ñu ziar ñëpp déglu ñëpp jërëjëf xam naa duñ la bàyyi sax dañ lay desee tuuti ndax itam ku yaru ci keppaaru Serigne Saliou nga te comme ni nga ko waxee nekk na ko xam ne nii liggéey bi ngóob mi gis nañ ne taxaw yu am solo mi nga xam ne daana ko si taxaw loolu itam ñu gis ne diggante ak Serigne Saliou ba Serigne Saliou la ko itam daf ko continue diggante ak Serigne Cheikh waaw mooy la ko la Serigne Saliou waxoon rek noonu ko Saliou Mbacke de defar damaa taxut a jóg damaa bëgg ngay defere googu nag looloo ko waraloon bi liggéey ngóob bi ñëwee mu daan ko toppee Serigne Saliou bi mu gisatut Serigne Saliou moo xam ne Serigne Cheikh mii moo fi Serigne Saliou mu toppee ko noonu ni mu toppee woon waajur wa te noonu la toppee Serigne Sidi magam noonu la toppee magam yëpp yi mu bokkal Serigne Abdou Lahad ni mu toppee Serigne Sidi toppee ko Serigne Cheikh noonu la toppee ndigal Serigne Saliou mu mel ne Xelcom ji daana ci jëf-jëf joo xam ne si ni xam na ne ku liggéeyal Serigne Saliou yàlla fay la te moom léppam day Serigne Saliou waaw ni ma la ko waxee rek ku Serigne Saliou gërëmul du jël doomam jox la te liggéey bi mu liggéeyal Serigne Saliou ba Serigne Saliou gërëm ko mu jël doomam jox ko moo waraloon bi mu gisatul Serigne Saliou moo xam ne Serigne Cheikh mii moo fi Serigne Saliou moo toppee noonu Serigne Cheikh toppee ko Serigne Moustapha toppee ko doomi Serigne Cheikh yëpp te ñoom ñëpp ay nawleem lan waaye doon jàppewu leen nawle nag da leen a jàppee comme Serigne Saliou waaw jàmbaar tey buñ doon wax kan moo ñàkk donge la ñu wax ñoo ñàkk wala njabootu Cheikh Abdou Lahad la ñu wax ñoo ñàkk wala jullit ñoom ñoo ñàkk waaw donge nag ñoo ñàkk ndax moom doon bu ma sànni wax danaa man du ma doomi Serigne Touba du ma doomi Serigne Saliou du ma doomi Serigne Abdou Lahad ab taalibe laa doon dongam Serigne Saliou kon la Serigne Cheikh waxoon rek Serigne Cheikh mii loolu la waxoon bi mu ñëwee dana du ma seen sëriñ seen jëwriñ laa ci liggéey Serigne Saliou bi ci seen mag moom it loolu la doon doxee kon moom suñu jëwriñ la ci suñu mag la ci ñun dong yi nag ñoo ñàkk ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla dooli leer te tax ñu ci barke Serigne Saliou ok jërëjëf matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi Xelcom matin abonné fii te laal cloche bi lépp lu fi jaar nga mën ko yaram bismillah ma doore way wi ci barke yaram ki ñagal